Bienvenue sur DKR Buzz TV, abonnez-vous et activez la cloche de notification pour ne pas rater les prochaines vidéos. asalaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp ak diaspora bi ak Karaton mooy ñëwaat di wax ak yéen di gis ne ñun ñëpp ñoo ko gisandoo tolof-tolof yi ñu teg président Ousmane Sonko ci tukki ji nga xam ne moom lay def jógee Ziguinchor jaarale ko ci yoon wi bu dëkk bu romb taxaw fa saafante ak ñoom ngir mën a xam li xew ak it dellu Dakar yi ci jàmm waaye gis nga Macky Sall yónnee na ko gendarme ak police tolof-tolof sànni gaz lacrymogène toj ay oto door lu ne. bés bu nekk mu di ko def may wax nag ni audio bii may génn nii dama bëgg ngeen déglu ko te partagé ko nu mu gën a yaatoo maa ngi koy jagleel ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko ginnaaw gi nag mooy ñi ànd ak moom waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yi nga xam ne romb na fa muy Ziguinchor di Goudomp di Tanaf di Kolda di Vélingara ak Tamba yéen ñi nga xam ne foofu la président Ousmane Sonko jaaragul ak dëkk yi mu jaar yëpp yu ndaw ndawaan te limu ma leen te ngeen xam ne jaar na fa gis ngeen ko yéen ñi nga xam ne romb na leen ba noppi yéen laay woo ñëpp ñoo xam ne ñi dëgg ci dëkk yooyu yéen ndaw yi ngeen jóg tey bis na ko tey bu ngeen dégloo audio bi ngeen organisé wu génn ci mbedd mi dem ci